yasaay alerte ci xaq bil xaq waaw man la sum waaji la mi ñu askan wi waa noonu naa fekk man la sum waaji muy budi si dëgg ak si jaam ak salaam tous ñebe waaw alors sénégalaises te ñuy alerter si benn malfaiteuse benn trafiquante de personnalité waaw di alerter nag surtout kilifa yi réew mi waaw ak ministre de la justice waaw Samba booy su jigéen si ma leen di wax nii nax junj nax doy na borom xel quoi yàlla borom xel yi lay waxal mu bëgg ñëpp up to date seen maayen yesaay moom dana day way te Sénégal mooy la plus nulle des chanteuses waaw musu fi way lu baax après benn way ju mu doon jéem a forcé di joxe message naan xaw ma bu fi kenn yee fitna te moom si boppam mooy yeekatu fitna bi waaw naa fekk la lu ñu wax gëmu si dara waaw du nit ku baax buggul sax ay mboqam deretam sax buggu ko waaw man la sum waa ji alors soxna soosu noonu yàlla da ko nattu nax mu ne day jaay doole escroquer doomu Medina quoi ñun nga xam ni gaa man la sum waay original doomu Medina yi ndax moo tax may wax kenn duñ jaay doole jamais de la vie non waaw boo ñuy jéem a jaay doole gaamal la sum waay suñu bakkan nag lay jaay na la jëlal boo ko moomee lekk saa waay jëlal mooy loolu yeesaay alors kii di Ndeye Astou Aaj di doom Medina moom ak borom këram Mbaye Thiam ñu nekk fële ca États-Unis waaw ba pare ndax yàgg États-Unis Ndeye Astou Aaj sénégalais yu bëri xam nañ ko ndax yàgg na jàppale sénégalais yu bëri waaw surtout ay doom Medina yu bëri yóbbu na leen États-Unis ba tey si tey gaamal la sum waay ñu bëri ñu ngi yóbbu ñu ngi demal seen bopp bay jàppale yeneen sénégalais waaw Ndeye Astou Aaj ak jëkkëram Mbaye Thiam yàlla leen jox terrain fële ca corniche ba Samba booy si ndaw si ku jigéen ki ma leen di wax nga xamante ni moom famille yoom tamit Ndeye Astou Aaj defal na leen lu ne façon teranga bu ne defal na leen ko waaw ba seen yaay sax bu demaan États-Unis Washington si Ndeye Astou Aaj lay nekk waaw moo daan toppatoo seen yaay ba si moom sax moom waga bu jigéen bi def na 6 mois fee Washington kër Ndeye Astou Aaj moo ko jëkkëram waaw ba moom fa la accouché Ndeye Astou Aaj façon teranga bu ne defal na ko moom magam tamit di ndaanaan bu mag waaw waykatu ndaanaan buñ dul présenté di si àdduna bi Ndeye Astou Aaj tamit defal na ko lu ne waaw façon teranga bu ne defal na ko waaw yàgg jàppale seen famille yëpp waaw ñooñ nax seen famille mun nañ leen bañ a wax dara quoi si problème bi waaw parce que seen famille ñëpp waaw ba si moom magam ak sërëm yi ñëpp yàgg nañ ko poñe ne ko dellool suufu jàmbur waaw ba mere ko si mu dem ba duuloo ak famille yëpp la duulool fu mu toll nii gis ngeen bëgg dee moo njaay gaamal la sum waay famille ñëpp ngi regroupé moom mu dem fee di def ay yëfu naa fekk waaw naan xaw ma day concert xaw ma lan ak lan parce que nit ku baax du nit ku baax waaw ñii ay posonu askan nañ baaxuñu si réew waaw baaxuñu sax si àll waaw Ndeye Astou Aaj nag moo ko aaloon fu mu nekk noonu waaw yéen a ma gën a xamaa fu mu nekk noonu Ndeye Astou Aaj moo ko aaloon mu dem ba benn jamono nag xaw ma repp moo ko si dugal xaw ma yaram bee xasan xaw ma nu mu demee noonu mu falsifié këyit yi foofu noonu def ko si turam ba pare ndax bëgg fa forcé ne moo ko moom topp gaama la sum waay ay njabar ay gàllaaj xam-xam yu ñuul di def yu bon naan par force du fa jóge waaye yaay nax sa bopp de saa waay réew jomaay nañ nekk de réew jubanti nañ nekk jubal jubanti ay kumba am ndey kumba amul ndey injustice jaay doole yooyu yëpp saa waay dafiy dagg yeesaay looloo taxoon ndax mu demoon naan day daw làqu si Amadou Ba parce que fagoon na ni Amadou Ba dina jël réew mi mu continuer làqatu si moom di def ay mafia am waaw waaye boo amoon xel tuuti bi ñuy gañee Amadou Ba si ngay delloo place su jàmbur waaw te place su jàmbur ndax di nga ko delloo incha allah rabbi waaw parce que ñun moom saa waay xoola ay doom nañ te kenn duñ jaay doole waaw junj day na borom xel du yow da ngay jaay dëgër bopp
sa magax sa famille ñëpp nee nañ la nga delloo place su jàmbur sa magax sa famille ñëpp nekk nañ ay gor xam ni Ndeye Astou Athie lu mu leen defal amuñu fayam bay sa yaay ñëpp topp la ne la dellool place su jàmbur ngay dëgër bopp ah naan yaa ko moom doo delloo yëfu jàmbur loolu incha allah rabbi mi ngi suñu kanam dina leer waaw kenn du fajal nax sa bopp kenn du fajal sa bopp nante yu bëri gaama la sum waay dañ siisu ne dañuy dem foofu gaan xam nga yàq fa mooy loolu mais non man loolu saa waay du ma ko digal kenn waaw te ñi ko doon wax yëpp dama dal seen kaw ne leen du si dal waaw kenn du fajal sa bopp Sonko nee na bàyyi bu kenn fajal suñu bopp waaw justice baa ngi ñëw incha allah rabbi jubal jubbanti ñun loolu moo tax ñu xeex ba ay martyrs yu bëri gaama la sum waay ñàkk seen bakkan kon loolu du nul waaw ñoom ils sont très conscients de ça ñoom xam nañ loolu bu baax moo tax amul yàqamti dal moo ji lekk incha allah rabbi waaw place boobu noonu moom gaama la sum waay Ndeye Astou Athie na si jotaat léegi yàggatul waaw dal moo ji lekk ay affaire de xërëm xam-xam yu ñuulax naan da ngay dëj Ndeye Astou Athie fee États-Unis naan dootul ñibbi seeti yooyu da ngay sóob waaw fii lu loxo def loxo dindi ko incha allah rabbi waaw te ko ëppul mboq mënoo ko jëw waaw kay te yow sax yoon yàgg na la wax nga jóge foofu yow yoon yàgg na la wax nga jóge foofu ndax mai 2023 Ndeye Astou Athie yóbbu na la tribunal dem ba cour suprême jox ko dëgg waaw mais Ndeye Astou Athie ak jëkkëram Mbaye Thiam ñoom ñoo moom place bi seen këyit normal na te leer na kenn falsifié wul seen këyit waaw ba pare wax la yow nga jóge foofu mais xam nañ ni la gaama la sumuwaay jamono salmaki bi gaan yi doon daw si taan bi waaw nga dem defi say mafia gaana après di jaay dëgër bopp naan doo fa jóge naan yaa ko moom yaa mën a fen mais yow ku mën a fen nga yow da nga dëgër bët de yow da nga dëgër bët yow ku dëgër bët nga waaw tey nag naa la dawal yërmande yu bëri du ma ko wax waaw parce que jigéen nag lu mu bon yëpp man naa ko dawal yërmande ko waa waaw mais ku dëgër bët nga te mën a fen yow nga yaa moom foofu ah te justice cour suprême jox dëgg Ndeye Astou Athie ba pare wax la yow nga jóge foofu yow daal sa àdduna ni nga ko bëgg jàppee quoi ay njuuj njaaj faux usage de faux escroquerie oh noppalal sa bopp nga jéem a tuub waxtaan ak sa ñegenaay waaw nga dellu say mboxu bon nga trop te yées ñàkk jom waaw fu may daanelee nag mooy une personne avertie en vaut wala 5 ans dëggal da nga nekk nit waaw dellool alalu jàmbur ñun doom maintenant kenn duñ jaay doole waaw seen réewande bi ngeen nekkee njuuj njaaj falsification mafia yooyu day dagg de waaw duñ fajal suñu bopp nax waaw parce que justice sax déjà tranché na ba pare bu yoboo nax boo bëggee jàmm ak salaam léegi man fa laa yem ak yow quoi yu bëri xam naa ko nax naa la suturaal du ma la wax dara fi mu toll nii du ma la xoola yu bëri du ma la ko wax mais dellool alalu jàmbur da nga delloo ñun bëgguñu ay injustice ay jaay doole surtout nga koy teg suñu kaw Ndeye Astou Athie suñu yaay booy la sëñ Mbaye Thiam suñu baay la waaw teranga yi ñuy defal doom Medina yow mosoo ko defal doom Medina voilà kon nekkal nit ma la sum waaji waaw muy buur yi si dëgg ak si jaam ak salaam ñebe